jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. dama ni la jarul sax ngay ñëw joxuma la sama numéro téléphone te duma wax ak yow ndax yéen jigéen bu taxaw rek ngeen di bañ a gis. déggal ma ko ak ñoo neex ñii lu ma gëj a gise ngi nii waaw ñi leen sant bu baax di leen gërëm parce que lii mbégte la waaw lii suñu aada ak suñu cosaan la bokk muy simb waaw gars yi dañu bëgg fay simb mais simb suñu la bokk waaw ay gaynde gu mag gaynde gu ndaw gaynde gu jigéen ban dama déggul sabar yi dégguma tëgg yi simb bi fan la am su ma wàcc service ak ñëw man dama bëgg simb yow moom yaay gaynde gu jigéen ki nii nga solo moom taar kàlla te yow danga maa yeb sax nan ngay fekkee ni taxaw rek nga ne ko da ngay simbaak yu kenn xamul dama ni la man maay sa gaynde gu góor te yow dangaa yebaate sax nag. déggal bàyyi caaxaan gi man caaxaan nu man dama bëgg simb man moom dama bëgg simb waxuma fan la rek 5 heures laay wàcc su ma wàccee ma ñëw seetaan si waaw te yooyu tamit si langue gi gaynde gu jigéen daawul génn ti dàqe waaw gaynde gu jigéen ci biir géew bi rek lay nekk te wóorul fan yi xam nga rek coow góor jigéen yi dem gaa yi gis la foog ni góor jigéen dóor la rey la fii te fekk mooy loolu da nga doon simb rek waaw dal jege simb gi mooy gën a wóor quoi te jege langue gi waaw gaynde gu jigéen moom mosu dàqe gaynde yu ndaw ñoon dàqe mais suñu jamono moom ak seen jamono xam naa bokkul waaw simb gi moom fan la dama déggu sabax déggu ma dara dimbali ma laa law xanaa yow mënoo maa bàyyi yow dama ne la maay sa gaynde waaye yéen kii yebaatewul yéen waaye yow man damay gént wala yow doo gaynde nii kon réellement jigéen nga nii ak li nga sol nii ak ni nga mel nii yow dama lay bindal attestation oto yi ma taxoon génn mais yow moom damay nangu sa assurance nangu sa permis bindal attestation waaw ba pare arrêté la dama ne la su ma solul lii la laay sol tàngaay bu métti bi si biir dëkk bi te yow sax looy lijjanti lu ma sol sax yow mi sob nga de waaye bàyyil ma été moom bu doon nit wala mu am papa wala am yaay su dul na xeex nee na sol lu leen neex bu ñu waxee ngeen ne été bi daa tàng yow li nga sol nii yow man xaw ma gaynde nga xaw ma jinde nga xaw ma loo doon yow li nga sol dara dasee bokkul ñàng nga ñoo yoon ngay simb yow yéen ngay simb bàyyil ti ma mbalak nii ti ma tooñ wala mu doon caméra kese lay doon lii moom mënul naturel moom parce que yow xanaa ginnoo si kër ba fa ay nit ti dox si mbedd mi ti téppati doomu jaamur yi xale boo romb téppati ko dama ni la dimbali ma laa la wax war na la ak sa yére yu ngande yooyu yow la xale nga torop yow su may gaynde yow lan nga doon nga mel ni requin lii nga tax Sénégal dee fi yomb quoi waaw lii nga tax daal dee si dëkk bi yomb waaw parce que da ngay saa nit ki dee ñu naan lu ko rey feebarul nangam sangam parce que sa xol mooy bon ti lakk ti tàng chaque jour nga gis loo xam ne day tàng sa xol nga koy muñ te ko muñ da ngay saa da nga explose si biir nga dee parce que yow li nga sol nii ñaata nit rek nga jox feebar xol ba nga génnee seen kër ak léegi kenn xamul li nga sol yow moom li nga sol kenn xamul yow boo simul caméra kase woo wax dëgg yàlla mooy yem waaw yow arrêté la traité la yi def rek sànni la prison fàtte la fa. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye sàcc baaxul. soxna si wutil liggéey. soxna si ñàkk nga jom gaaw fi ñëwat dootoo ko defati yow dootoo fi ñëwati laa la wax jël dootoo fi ñëwati yow day laa lay dóor ba nga bëgg a dee ñëw moom dootoo ko fi defati moom yow moom pare nga yow dootoo ko defati góor war a wuti liggéeyul xanaa ni fi ngeen ñu teg rek mu sàcc waaw dama ni la fan yëpp maa ngi lay tëkku ndax fan yëpp ñoo naan ma fii am na sàcc ndeketi yooyu yow mi la waaye moom dootoo ko defati yow xaama noppalu moo pare dóoraat la ba ngay bëgg a dee oui ma wax dëgg yàlla sonn naa noppal moom du am man sàcc laa ma ñëwoon sa kër te sàcc jàpp nga ma dóor yi doy na waaw 9h suba ba léegi ñooy xeex yuuxu woo sàcc woo kenn si jigéen yor sa kuur gii rek fu nekk nga dóor ma ko man nag man maa sonn si xeex bi waaw waa koñ bi génn si leen yàgg naa sàcc si koñ bi xàmmee ngeen ma xam ngeen ni man sàcc laa waaw génn si leen ngeen jàpp ma ngeen yóbbu ma ngeen bàyyi ma kii rek mooy dóor suba ba léegi waaw jàppale ma nga yóbbu police sàcc kenn nga yóbbu police waaye yow dama ni la man du ma jàpp sama sàcc di ko bàyyi ndax police boo leen fa yóbboo dañ lay bàyyi waat rek man sàcc ba ma jàpp dama koy dóor ba muy bëgg a dee non yow li nga wax yëpp dëgg la li nga wax yëpp dëgg la ñoom ñoo deful seen liggéey policiers yi si boppam ñoo deful seen liggéey léegi yow yóbbu ma soo ma yóbbu man maay témoin man maay dem ni maa dugg fii sàcc nga jàpp ma ay waay waa koñ bi génn si leen yàgg naa sàcc seen i bagages yi génn si leen yëg ngeen ni xeex am na si kër gi mais ñu leen atte wala ngeen jàpp ma yóbbu ma police yàgg naa sàcc fii waaw man maa nangu yow wi ma yow amoo lay wax man maa nangu sàcc laa nañ dem police maay si témoin yow da nga xamul rek man du ma nitu fii de sa baalier balaa jógee ñëw fii daa la dóor ba ngay bëggal de mais kenn du agence yi ñoo nu tooñ nit balaa nga koy loué appartement wala balaa nga koy loué kër da nga war a laaj fu mu jógee waaw bu dee banlieue lu jógee ay Thiaroye ay Yëmbal wala ay Kër Massar ay Pikine ay Parcelles ay Guédiawaye
bu ko luy fii Almadi la fii dafa luy ñoo xam ne ay tubaab lañ waaw boo duggee si biir kër gi di sàcc ñi daw bala fa waaw mais luy fi koo xam ne xeexam du jeex soo ba léegi muy mel ni zakisan sama kaw ni kuura jàppal ñi seetaan Kaddu Ola taalal ñi seetaan Kaddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. non Omar bu ma tooñ ma wax na la ba sonn kër gii dama fi ñëw pour daan sama doole man booy kese laa fi waaw man nag mënuñu ma fat may fat keneen mën a jógee dëkk bi ñëw fii naan da ngay ñëw indi say bagages. yow defal nànk na nga si torop man loolu indiwuma fi instant am na logement bu yàgg maa ngi cité keroog paay du la seetaan si télé bi ngay kaas noonu xamati kaasal waa dëkk ba naan dëkk ba amul ndox amul courant paay kontaan ni naa ñëw ba si yow ñu waatal booy waa dëkk bi seetaan nañ ma booy gis nga booy xool dama si xëpp bomb xoolal gars yi fii lañ ma romb waa télé boobu romb ma fii naan duñ introsé ma xëpp si bomb yeneen télé yi ñëw gars yi daw si ñëw teg micro yi moo wax ni waa dëkk ba duñu fàtte suñu dëkk quoi parce que suñu dëkk nu tudd noppi leen waaw waa dëkk ba noppi tamit yaru ñu fàttali leen te Sénégal lañ bokk booy man gaynde laa booy dama kaasal waa dëkk ba booy xëpp si bomb booy est-ce que ñëpp seetaan nañ ma est-ce que waa dëkk bi ñëpp seetaan nañ ma ñoom Kaja xam nga ñoom Kër Jato est-ce que ñooy seetaan nañ ma booy seen yëpp teg nañ la ñëpp seetaan nañ la Kaja seetaan nañ la ñëpp bëgg nañ bàyyi si ëllëg sa sax woote nañ réunion si penc ma ñu ni gis nañ ni ngay kaase dëkk bi ni ngay taxaw waa dëkk ba léegi daal ñoom du lay jël ñu samp la quoi parce que seet nañu Sénégal dëkk yu ndaw yu soqaliku yëpp day fekk seen doomu dëkk kenn day nekk si gouvernement bi ba mu nekk si opposant yi di ko kaasal dëkk ba di dox waaw comme ñu ne suñu dëkk doxul te gis nañu benn doomu dëkk ba comme yow ni ngay kaasee bàyyi na ñu nañ la samp Baye Ali mi fi woon xam nga ko moom xalimam du laa suuf moom sax moo wax non Baye Ali du nit non booy ba nu mu waree samp moo yàgg waxoon naa Baye nañ ma ñaanal ñi samp ma parce que fit gaa ngi fi waaw xadar gaa ngi fi quoi ñi samp ma man xoola man nañ ma xàllal tuuti géew bi rek ma dem man damay dem man waaw Baye Ali comme mi ngi sama ginnaaw affaire bi day gën a yomb xaaral télé yi ñoo ñëwoon fekk ma si buntu kër gi rek te ma introsé noonu may tàkk gars yi ti kii léegi may dem fekk leen waaw xëpp si bon mars bu amee ma dem booy foofu dëkk boobu quoi xam nga dëkk bi foo doon naat quoi booy non booy tey dama bëgg lii moom damay bàyyi ba nga dem ba doog ko fecc quoi bii moom ba ngay dem ba pare ma tëju si biir salle bi fecc ko waaw ok bàyyil ma dem nga soog a fecc moom moo ni booy nañ dem joor nga ñëwut ay xeer booy see valise bi ay xeer la def mu fees waaw comme yow nee na yow si tool yi nga nekk danga doon xaj ji sànni rek nga mën pour affaire yi gën a gaaw il faut nga toj bopp opposant wala ku nekk si état ku siiw daal waaw ngay bàyyi ba campagne nga xool ku siiw nga toj bopp bi booy taxawal yow toj bopp nga wax calme-toi waaw xam nga tamit doo nekk dëkk ba garabu niimaa yu sedd yooyu ti lañ ëpp rek ngeen foog ni lépp mën na nekk Baye Ali ñëpp xam nañu aay na waaw alkaati bi doo dóori liif léegi bu la joxoon ndombogoo boo ko takkee liif bi day sedd waaw mën la jox ndombogoo xam ni alkaati bi la dóoree bal du dugg loolu moom ñëpp xam nañu Baye Ali moom aay na si alkaati mais daa am ñeneen ñu dugg si combat bi ñu nekkul ay alkaati muy nervi yi te nervi yi kenn mënu leen localiser fenn parce que ñoom bu nekkoon peel kese lañu yor Baye Ali wóor na ma mën a defar loo xam ne peel gi du saf mais ñoom peel ak bureet ak birig ak martoog jaaseeg ñoom lépp lañu yor ñoom mënoo leen localiser fenn te Baye Ali gëw ma yor na tul goo xam ni pour lépp la waaw taabal maire yi ti jaay sax gars yi bi ko rombé dañuy wekk tànk yi dem te yooyu day am ay pompe te yëpp wóorul bu nekkoon su ma tojee bopp nit ki rek police yi dañuy ñëw jàpp ma problème du am loolu am naa fit bi waaw ndax xam naa Baye Ali fu ma dugg ni ma fa génnee mais nervi bu suñu njëkkee si man nag nervi bu ñu njëkkee si man kon moom may génnee boo ko tojee daan la jàpp yóbbu la police nee na di nga tëdd moom 3 mois di nga tëdd paquetage 3 mois mais soo génnee sa tour na ngay siiw parce que média bi ñëpp lay topp waaw yaa am fit ndax yaa toj bopp diw waaw loolu day yëkkati sa code waaw élection yi ti ñëw boo nekkul président it di nga nekk ministre wala dara waaw dëkk bi suqaliku quoi nga jàppale waa dëkk bi pour nga siiw moom Baye Ali moo xam nga ko waaw moom affaire moom baat moom mooy loolu waaw ñëpp nangu nañ ko sëriñam nee na daal trajet bi nii la quoi fii ngay jaar pour yegg foofu non yow nag maa tontuwul dama ne ndër bi mu ngi jëkkee si man laa la wax te bàyyi wax ay Baye Ali xam nga ko waaw te yow yaa ngi nii yow yéen man dëkk ba tamit dafa neex nag yéen ay étudiant ngeen yéen a jàng man jànguma roose garab rek la mën isant yi fii jardinier laa fi waaw yow miy jàng nekk cité yow ko yaa war a xëccoo poste yow ko nañ la samp waaw nañu samp booy étudiants yi man jër ñu may samp parce que man jànguma man mënu ma dem fenn danañ samp payi ne bi nañ payi toog si kër gu féex gu nekk sa dëkk kër rek lu nekk ñu koy tracé naan kii léegi samp kii dañuy du ko samp te ñoom nu la laaj si avis loolu xel nangu ko mais yow na nga ragal yow looy ragal Baye Ali mi ngi sa ginnaaw te yow Kaja xam ne dëkk ba ñëpp koy wër ñëpp ko bëgg ba may ñëw dafa ma jox ëmb cere yi nag ma joxal ma ko zaal isant yi da lay bàyyi xel parce que di nga tojee télé bi xadar gi ngi si wane mais doo dem tëdd 3 ans génn mooy loolu affaire yi leer nga ñëw dëkk ba mooy loolu looy ragal yow waaye yow anek fitu gaynde nga doon wax léegi yow yéen bàyyi leen te xabtal nit ñi naan ay fitu gaynde man nit kese laa du ma gaynde
nga naan ay Kaja yow lay wër Kaja lu mu wër bu ma gisatul day wëri keneen Baye Ali lu mu ay bu ma ay nervi séqee Baye Ali lu mu ko gis waaw bàyyi leen yombal affaire yi bàyyi leen ti jël affaire yi di ko yombal nii di xabtal nit ñi di leen si dugal man benn télé tegu ma leer na ma benn télé tegu ma site internet yi ñoo ma teg ay 4 vie 5 vie te waa def ba rek ñu ma vie ba pare ngeen bëgg ma jël sacrifier ma du ma ko nangu. jàppal ñi seetaan Kaddu Olof taalal ñi seetaan kaddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. maam yow yaa toog foofu waa gaawal nga dem nga fattu ji ndax ki may seet si dama ni ko woon yow da nga dee noonu rek laa ko mënoon def pour mu may ma xaalis di ndax moom foo mu may la xaalis foo nga wax ko loolu rek. déggal kasaramat gi yàlla nañ la jooy yàlla nañ la suuri yow man ngay rey te sax laay wax yow daal saa yoo solo xaalis si sa waajooju rek faaw nga rey kenn say ñu la jur rek wala say maam ak wala say tànt ak say bàjjan sa waajooju de nay na koo xam ne moom balaa muy joxe faaw kenn dee suñu ñun rek. man daal sama far la dama ko doon teg di lekk bëgguma nag mu fekk la fii naan ma li nga ma waxoon amul. yaa bon te ñàkk xam lu baax yaa nii wi bëgg-bëgg man mii ba ma tolee at yi nga tol laa sañ ci kër taxawal waaw sa maam bu jigéen ñëw ñu nekk fi ba sa baay ñëw sa baay nekk fi ba sa yaay ñëw ba yow nga ñëw may yor sa baay ba mu commencé yor yàggul waaw kër gi ngeen nekk maa ko moom. dama ni maam pirig bii ma teg sama bopp si loolu laa ko jëlee te yow sama maam nga loolu léegi laa la mën a def te yow sax maam amoo li nga wax ndax des fois man ma sédd la yow da nga foogoon xaalis bu ma lay jox bi man dama koy liggéey xam nga ne man xëyuma wàccuma liggéeyuma dara. eggal ma lii kon yow daal li nekk sa bopp nii daal moo gën sa bakkanu maam ji toog waaw li nekk sa bopp nga bëgg wax sa waaju xamoo fooy jaara moom nga rey ma ndax lii nekk sa bopp yow de yaa bon mi la yaa bon ngay cikar yi noonu doxal rek yaa sa waaju def ngeen mujjee ndox du fa am koo xam ne moom balaa muy joxe rek faaw kenn dee yàlla nu si yàlla musal kasara matt la rek yéen a yam. maam ñaanal nu jàmm nag kii moom daf may waaj a takk dama ni la kii ku baax la moom darul joxe rek waaye dafa baax dama ni la maam fatul rek loolu yëpp darul wax man su ma paree rek naa la sédd. man maa fatuwul léegi kër gi sama kër sama diggu kër gi la naan di ju toog waaw comme kooku nag fenoon ko say fen yu tooy ni ko dee naa te deewu ma bu ñëwee rek xam ne deewu ma waaw bu ñu kenn damm ñun te man sax sa waa ji man dama kaa bugguma ko ani keneen ku fi doon ñëw am na keneen ku doon ñëw kooku yoroon député bi te bu mosaan taxaw si buntu gi rek xetu yëre yi fii la lay fekk si digg kër gi te la agressé waaw kooku moom moo tene woon xasaw na bi gépp xasaw mi bu ñëw ne indaale mbuus waaw mbuus yi dina def yàpp xaw ma seeraas loonu liggéey xaw ma waaw indaale ma ngaru gros bu ñëwee ni ma maam am li maa la ko lakkal su ma lekk ba suur mu jox ma gros ni ma mu yéyal kooku moo tene woon waaye nga sànni ko sa xaj jël koo xam ni mooy loolu tekkiwul dara boo ñàkkee na ngay wut ko am mu dimbali la waaye ñàkk wut ko ñàkk nii di gën a ñàkk koo xam ne balaa muy joxe faaw sa maam dee kooku tenew la. maam yàkkat yàpp moom xam naa sa xarit la waaye bàyyi naa ko bu yàgg ma ne la kookoo gën a dee ñëpp ndekete bikit bu muy wax moo ko moom sax moomu ko dañ ko doon jaayloo rek. te kër gi maa ko moom boo demee ba te ma rey te mooy borom kër gi xam nga moomatuma sama bopp te damaa bëgg moomaat sama bopp defal ni say morom bàyyi sa ciikat gi génn ci dëkk bi takk sa ndigg waaw jaayante ko comme say morom jaay ndox mu sedd nga fii màdd nga fii mango nga fii ngay jaay su may xëy di dem hôpital ba chaque jour say morom rek laay gis ñu koy ñefe nga bàyyi yaakaar ci góor gi waaw sa bàyyi bu ñëwee naag ko wax parce que man mii rek maa la doon suturaal ci noppi ndax wecc di nga may jox te sonn naa si wecc di waaw comme daal borom yàpp yi ñëwatul waaw man arrêté naa man maa baax waaw banaa waaw sa bàyyi maçon la man sama def fer toj naa ko sa yaay ni bu xëy di wuti lu mu am yooyu boo xëy wuti li nga am doo doomu nasaraan doomu nit ku ñuul nga fin de discussion. jàppal ñi seetaan Kaddu Olof taalal ñi seetaan kaddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. kii du Kiné daal wax dëgg yàlla maa ngi si yow maa ngi say mbir de yend lu ma fanaan lu ma maa ngi say mbir bu baax a baax parce que yow sa traitement 2 ans ngi nii maa ngi koy topp. waaw 2 ans maa ngi lay topp say mbir a dëgër rek moo tax boo gisee gëléem geeg xar beeg nag yi ma la doon laaj fii yëpp sa chauffeur bi wax dëgg yàlla indi na lépp waaw ma ne dugal naa ko fu ma ko waroon a dugal daa fekk boo duggee xalwa jinne du lay traité génn. sëñ bi man de joxe naa bay bëgg a dee waaye gisuma dara. yow xar yeeg bay yeeg ginaar yi ma lay joxe est-ce que yow da nga koy lekk sax ndax boobu ba léegi boo fekkoon na nga ko si def sama ñaan gi dina nangu di. waa lii nga ma jox moom lii luy njariñam. léegi nag seetu bi jinne ma ko jox mu ne naa la ko jox. góor gooy waxal rek tekk sa digganteeg moom bu mu la xool yow face à face nay xool seetu bi bu xoolee seetu bi rek dina gis ni di nga xees di nga njool di nga mool xam nga rek seeni terme lay utiliser waaw terme vagabond yooyu mool waaw tekk daal seen digganteeg moom waaw moom mu lay si xool parce que yow lépp luy tax da jigéen rek wala luy toogloo jigéen rek na ko yor
waaw gratuitement nga ko am yow parce que gàtt nga amoo yaram ñaaw nga yow di nga boole bëri. yow loolu nga wax sax est-ce que mën na nekk ndax man ku may waxantee la jël seetu bi tekk suñu diggante man kay maa ngi lay laaj lu tax kuy waxanteeg man rek manul jàkkaarloog man waxanteel ma waaye seetu bi rek la mën a xool wax ak man xanaa kay sama xalaat ne ñaangeewu ma noonu nag yow est-ce que ginaar yeeg ba yii ma lay jox ba xam yaa ngi ma koy génnee sarax ndax li nga ma wax dara taxawus li ngay wax ci seetu bi moom mënuma see dëkk moom. Kinde yooyu war nga si mën a dëkk affaire yi tàmm la rek yéen a ngi nii greffage ku la waxoon nit mën na ko teg ci boppam tàngoor teg si boppam te wéyeeg moom nga ne mënu nekk te pourtant nekk na de bu ngeen bëggee mu nekk na waaw xeesal yi jël sa yaram bi xolli ko def si bu mu weex waaw ku la waxoon ay jamono mënu nekk na yére yi ngeen sol am na sunu maam yoo xam ne bu leen waxoon lii jigéen na ko sol ñu mënul nekk te pourtant nekk na waaw léegi dox nag te gàddu seetu it mën na nekk waaw il faut kenn commencé rek yow boo commencé bu marché ñeneen ñu lamb ñëpp daan woo ñoom it ti jël seetu bi. sëñ bi waxaatal leneen la dul seetu ndax man duma commencé si lii moom manuma ko dem nekkul sax lu may man. ki ne yow kay teel ma seetu bi rek waaw teel ma seetu bi man sëriñ laa boo xam ne lu may wax da koy gis de man bokkuma ak boo yi xam ni internet bi leen siiwal de man bokkuma ak ñooñu man damay def nit lu baax mu dem jëli keneen indi waaw man noonu la si yow rek la am blocage waaw yow say fa dëgg rek ma am blocage nii mais jàppal rek waaw jàppal ma jàpp dina baax waaw yow teel ma seetu bi rek parce que seetu bi moom képp ku lamb waaw ba saa fa dëgër ba dëgër jinne yi moom bi mooy Lax Paradise waaw Lax Paradise la ko jinne yi tuddee mu la ko joxee moom ko bu la si xool parce que seetu bi dalay déformé waaw ans yi ngeen di teg ak xef yi ngeen di teg ak ñoom kii nu mu tudd ci ongle yeeg ñoom ñëpp ngeen di teg kii si gën a gaaw kii góor bu ko xoolee rek moom dalay déformé waaw dalay defaraat beneen nit ngay doon waaw des fois sax gars yi ni ma seetu bi seen ku lay uri ay ni lay génnee. man daal man ndeke sama xaas bi dama koy yàq rek ndax lii nga wax danga manuma ko fu ma jëm rek ànd ak seetu moom manuma ko. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. yow nag may fontoo booy jënd kër gi doo tàggoo xaar ba ñëw duma la duma yu metti waay yow kuy xët yow waay yow man ma lay rey nga naan maa yow koy xët da nga foogoon man ko nii dóor laa baa du sa xarit boobu jàpp jaba ji di ko dóor moo tax nga foogoon ni maa ngi mooma yam waaye yow may dem xew ma tàggu la nga tëdd fii di nelaw man itam ma dem tàggoo ma fenn laa wax moo nga may xët sama yaay bu yow ma lay boole dëbbkatu poobar bi nga doon dama ne la yaag sa yaay yëpp laay boole maa leen ëpp a doole yow xam nga ne doo am doom ju baax ci dóor sa jëkkër sa ngandaay ngay mel ni pain au lait nii dama ne la yow dootoo ko dooleeti man ngay dóor yow ñëwal dootoo ko dooleeti moom dama ne la ñamal naa la benn xët foofu ngay taxa di wax te yow dama laa mooy sax nag waa xaaral rek looy dóor ak ñi ñëw ku la gën a ngande ku la gën a ñàng ëpp la doole laay dem takk ñaareel mu jàpp la dóor la si biir kër gi ba ngay bëgg dee comme yow faale woo kenn ku wax si kër gi nga dóor di xëtaate nii di gajje di màtte dama ne la yow loo wax baax na foofu rek ngay taxaw di wax comme que léegi dangaa commencé tàmm di dóore ñëwal gisagoo dara sax ñëwuma foofu laa wax fii laay taxaw di wax lu ma neex soo ma jubee ma daw génn saa maa ngi si bunt bi taxaw te yow tey jii doo fanaan si néeg bi wala man sama du fanaan si néeg bi dem fanaan si salle bi maçon bi nga doon sa loxo yi wow yi et puis di xët nit ñi nii sama yaram bi yëpp du géej nga ko dóor xët fépp nga xët sama faar yëpp loo tax mënuma màgg yow sama croissance yaa ko dagg yaa tax mënuma màgg dama ne la fii kenn daf fi du dugg sax laa la wax man mii mat naa fi lépp yow xam nga ne war nga ma sant yow ba ngay ñëw fii na nga tuuti woon man ma ngande njool si kaw nga ñëw lu ma waroon lekk nga lekk ko léegi yaa ngande man ndaw ndax xont gu ma lay xont baax léegi xont gi yëpp lay arrêté léegi ay cere caax ngay añee yow ay mbiskit ngay reeree waaw ay mbiskit ay gerte caf ngay ndékkee yow il faut ma xont gu bon ba nga ndaw ni nga ndawee woon ma dóoral ngay bëgg dee yow foo mu jëlaat sama kàddu ci kër gi te la dóoral sama bopp waaw mais isaan da ngaa ngande moo tax ngay jekk fii ti ma njëkkante ti ma dóor xaaral rek dama ne la yow boo doon lekk àdduna ak li si biiram doo ngande ndax noonu nga ma samel dama ne la kenn tooñu ma man maa tooñ sama bopp ndax heure bu ma la àndalee ñun ma ba xam kii sa doom la xaaral sax booy waa koñ bi laay fay jox leen xaalis ñu agressé la dóor la ba ngay bëgg dee yow faa ma fayal la sama bopp yow waaw il faut que yow ba jàpp la dumalu la ba ngay bëgg dee parce que nga yeb nit ñi sa ngandaay isaan yi booy dox si kër gi foo romb dëng ndax sa ngandaay ak sa diisaay isaan yi miiru kër gi yëpp daa def ay fissure waaw lal baa ngi nii double lii la xoolal boo taxee soot watu lal bi ñi nga lal bi muy ndawee isaan yi man 5 triple lii sax mu ko jëndoon yow du la jot ndax sa ngandaay bi waaw xaaral rek ngay profité si li di dóor sama faar yëpp nga mokkal jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook ay Modou loo def sama tiisi bi nii
waaw man sax lan laay nuróol. bon piccu ramatu ngay nuróol mais loolu laa bëggoon parce que keroog ba nga ñëwee indi ma tissu bi ni ma dama bëgg nga daggal mu rafet ñëwal ma ko ba naa ko sa loxo am naa confiance ci yow si laa topp si ak benn picc taxaw si palanteer bi ma inspiré si picc bi kubal la ko ki bu picc quoi lii sama création la ban maa ko moom bokk ma ko kenn moytu naa di xool seetu parce que seetu day yàq samay ñaw quoi. ay man tiise bi nga xam ni daa seer lool man su ma yeggee la laay wax sama jëkkër. sa jëkkër li nga koy wax yow mën na ni ko téeroon ndaanaan mu nekk si bopp koñ bi moo ma génnee fii dina bëgg parce que lii création la xam nga yow dama kontaan si yow parce que téer ma boo ñëwee ni ko defal ma lu rafet rek ba naa ko sa loxo jox nga ko loo xam ne mooy loolu parce que man ñëw tey baas yi 30 minutes mosuma yegg 30 minutes 25 minutes 10 minutes ma dur ensemble tey baas teg na leen mais si bii jël naa si 1 heure de temps parce que nag ma sas quoi. ay waay man de su ma yëgoon sax jël modèle. non yow ni nga koy defee moom nii la quoi téer moom boo joxee tissu ni ko ba naa ko sa loo wax quoi lu def baax na boobaa day gën a am envie ñëw la lu rafet quoi parce que na koy sas quoi xam nga keroog benn boy fii la ñëw xaar comme lu ma indil ni ma naa la envoyé modèle bi ci si ak envoyé benn photo ni ma jëlal poitrine bi nga def ko si envoyé beneen ni ma jëlal taille bi nga def ko si envoyé beneen ni ma jëlal masse yi nga def ko si envoyé beneen ni ma zip sër bi arrondir bi defee ko nii mujj bi dem ni ko baa doy na ba xam mënu ma kon day yomb la ma wax mais mais soxna si man fekkee dama la def dara nga wax ma ko bu dee dama la tooñ wala dama def loo xam ne yëguma ko nga wax ma ko man noonu lu tax nga wax loolu. yow yaa war a noppi ñëw sa ñëw bu bon ba pare bëgg ma rey ak wax ji ba te man sama bopp bi sax day metti ay waay sama tissu bi yàqu na rek nii de man de ndekete su ma yëgoon du ma sax changé tailleur ay waay Mor loo ñëw nii ma ne mbaa xam nga ni yow di nga ma fay rek boo ma fayal dama lay yóbbu police de. waay yow changement moo gaaw soxna si man est-ce que teelu ma catu sama bopp. mais tamit jarul dem ay police ak yooyu commissaire bi mooy loolu moom caayam la fi indi woon tàngoor bi quoi ni caay ji naa defar ñoor bi far ma dagg si suuf quoi dafa ko zip benn yoon pour ngelaw gi di gën a gaaw rek yéene gu ma amoon mooy ngelaw gi di gën a gaaw te yegg mais mooy loolu booyam la fi indi keroog ñu may tiital jël yóbbu mooy loolu boo ma yóbbu police tamit mooy loolu lu mu wax 45 personnes yu fa jot a jaar la lay wax bu leen ko jox seen ñëw xamul dara loolu rek la lay wax. ne la kafuma si réew ma si tiisi bi jaral na ma lu ne.